dama dégg gars yi di ko saaga de est-ce que li muy wax ci ne mais moom ci boppam mu di ma envoyé ay. bismillah. allo asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum. Oustaz Alpha. man de yàgg naa bëgg ci live bi mais damaa nandul affaire yi nu muy demee. moo tax léegi dama leen di suivre. mais macha allah yéen daal bu leen découragé maa ngi leen di encouragé bu baax a baax. te bu leen xeeb aussi li ngeen di def. dama ne li ngeen di def bu leen ko xeeb. parce que yéen a ngi gindi ñu baree muy ndaw ñi muy mag ñi. du ñàkk nag toujours booy def lu baax dina am ñuy nekk ci suuf di gor mais bu mu leen tax a découragé yàlla gis na ñun ñii di déglu gis nañ te ñu ngi leen di déglu bu baax a baax man moom duma leen di tardé maa ngi leen di suivre ginnaaw yàlla daal yéen ak Oustaz Omar Sall yéen a defar sama kër de billah ginnaaw yàlla ndax même sama njaboot gi ay xale lañ mais tawuñu ma de te yéen rek lañ déglu man mun naa ne sax man samay doom ñoo ma encouragé pour ma di leen déglu yéen parce que taalibe Cheikh laa mais musuma sukkal benn sëriñ jébbalu ci moom musuma dénk kenn ay dénk naa la sama bopp ak yooyu dama soppoon waa kër Seydi El Hadji Malick daal di leen suivre mais musuma jébbalu ci kenn waaw musuma jébbalu ci kenn mais waaw mu ngi noonu kon waaw mais man musuma jébbalu ci kenn mais soppoon naa leen ñoom di leen suivre bay dem ci seen dëkk bi waaw mais bàyyi ma wax man bàyyi ma wax sama xalaat rek yow booy wax kenn du la dagg bàyyi ma wax sama xalaat waa dégg nga Oustaz Alpha yow laay waxal yaak Yunus yéen a ngi may dégg yi nga sama taaw 2000 la juddu xale la mais da daan déglu Oustaz Omar Sall lu bari mais léeg-léeg comme maa ngi doon déglu gars yi di ko xeex temps yooyu di kii léeg-léeg ma ne gars yi ki ngay déglu nii mbaa kii na man dama dégg gars yi di ko saaga de est-ce que li muy wax ci ne mais moom ci boppam mu di ma envoyé ay live Oustaz Omar Sall lu mu dugal rek mu envoyé ma ko moom danaan dem Kastoor ci jumaa ja di assister ay waxtaanam mais mën naa ne man sama doom moom moo tax ma di leen suivre sama doom bu jigéen tam noonu da leen di seetaan ibaadu la sax moom moru na mais daal macha allah kon xam na mun naa ne yàlla ci yéen la jaarale sama kër ma am fa kii boobu xéewal boobu du dëgg te jàpp naa ne xéewal la ndax xale yaa ngi fi të nekk ci baal yeeg soirée yi mais sama waa kër macha allah kenn duggul ci ñoom waaw ñi war a jàng ñu ngi jàng ñi war a liggéey ñu ngi liggéey macha allah donc nag man daal jàpp leen ne ñu ngi leen di suivre bu leen découragé te ñu ngi ci seen ginnaaw yal na yàlla lafal leen cat yàlla sàmm leen yàlla yokk xam-xam bi leeral xam-xam bi dara bañ leen gàllankoor macha allah yàlla saxal waaw man daal kontaan naa ci yéen yàlla sàmm xale yi waaw te saxal amin yaa rabal alamin amin incha allah amin waaw bëgg naa ne am seen contact di jàng ci kii yeeg yoo xam man moom mi ngi noonu séeréer laa jàng bi soriwul jàng bi soriwul mais nag mën naa ñaan yeeg li may julleeg yooyu yëpp mën naa ko maa ngi koy def macha allah mais bëggoon naa yokk tuuti kii bi daal waaw da ngay dugg ci compte ci lien Telegram soo ñu message ba ci suuf compte Yunus wala ci ban numéro parce que aw ma numéro ban numéro laa leen di message neel sa doom yónnee message ci TikTok bi rek si sama message TikTok Ibrahima dégg Ibrahima waaw Ibrahima mi ngi nii Ibrahima su xoolee si biir sama tur bi fu mu nekk waaw après mu ngi lay dégg lii Telegram bi dañuy jàngale lundi à jeudi d'accord waaw Ibrahima mi ngi nii moom na moo ma poussé si yéen waaw Ibrahima la tudd 20 ans kii la am 2000 la judd 23 ans la am. merci Oustaz Alpha kooku les grands la. Oustaz Alpha jërëjëf kontaan nañu ci trop yaa Yunus. jërëjëf yàlla na yàlla fay yiw. yàlla na yàlla sàmm ak soxna Mahadi. waaw soxna Mahadi tam nekk suñu soppe la dañ koy suivre bu baax a baax. asalaamaaleykum yàlla na yàlla fal ko cat. amiin yaa rabbi. waaw sama waa kër ñëpp a ngi leen di nuyu Mama Khady moom sama doom bi turandooram la Mama Khady la tudd moom. asalaamaaleykum. ak ndey ko nuyul ñu ko bu baax. ñu ngi ziar bu baax waa kay. waa suñu mbokku murit bi tam mi ngi déconnecté. garaawul ci la bokk. waa kay nekk leen si jàmm. jërëjëf soxna si am na solo.